asalaamaaleykum sama gars yi c'est Omzo TV officiel technologien wolof nuyu naa leen baax ziar leen di leen jaajëfal di leen wax ngeen wéy di abonné te aimé vidéo yi baax a baax ba tey rek dañuy ñëw indiwaat leen beneen astuce ci WhatsApp mu nekk ay fonctionnalités yoo xamante ne si ne mu ngi si dolleeku bu baax a baax léegi WhatsApp boo xoolee léegi dafa am communauté comme ni ko CB WhatsApp amee maanaam di séparer groupe WhatsApp yeeg ak discussion yeeg yooyu lépp daf koy séparer léegi boo xoolee. dañuy ñëw dugg sunu WhatsApp ni ñu wan la léegi boo xoolee moo nekk nii muy communauté lii boo bu njëkk WhatsApp lii amu ko woon statut moo fi nekkoon appel bi discussion ak réglage lii nii moo nekkoon nii si WhatsApp yii nii bu njëkk si CB WhatsApp rek nga ko doon gis muy séparé li nga xamante ne si ne moo di discussion yi ak groupe yeeg yooyu mais communauté bii nii boo xoolee nekkul séparation de groupe dong dafa am yeneen d'autres fonctionnalités yoo xamante ne si na def see am bëri trop xam naa loolu sax du si vidéo bi leen ñëw andi leen ko mais daan defal beneen vidéo ñëw wax leen fonctionnalité xamante ne si ne moo am si communauté bii mais daal képp ku xamante ne si ne amagoo ko tamit fekkante ne sa bos mi ngi mettre en jour tamit dina ñëw wala tamit fekkante ne sa WhatsApp dafa laaj ci mettre en jour tamit nga dem Play Store wala App Store boo fa demee di nga mën a am nga mettre en jour sa bos bi après quelque temps rek dina gis communauté bi daal di apparaître fii communauté bi boo si cliquer nii boo xoolee dina am yeneen fonctionnalité xamante ne si dafay dellu ko daf lay indil fi nga xamante ne si da mooy groupe yeneen man nga si envoyé yeneen fichiers yi xamante ne si bëri na fonctionnalité mais du si vidéo bi lay ñëw indi leen kon boobaa day jël vidéo bi day gudd trop te bëgg na vidéo bi gudd trop te leen wax na rek li nga xamante ne si ne moo di WhatsApp indi na beneen fonctionnalité bu xamante ne si ne mooy communauté doolu nekk si li nga xamante ne moo di WhatsApp boo ñëwee fii di nga mën a def nouvelle communauté nga créer sa communauté bopp bi nga def sa nom def sa lépp description bi yëpp nga dolli ko fi muy sa communauté dafa ko photo yëpp muy sa communauté bu xamante ne si ne saaru groupe lay doon mën nga fa partager say yeneen fichiers yi xamante ne si ne doo ko mën a partager feneen yi fii muy si communauté dañuy ñëw nag indiwaat leen si beneen vidéo sax wax leen fonctionnalité yëpp dëgg-dëgg yi xamante ne si ne moo am si communauté bi ak lan moo tax li xamante ne si ne WhatsApp indi ko si ak njëriñam dëgg-dëgg dan ñëw aw wax indiwaat leen ko wala leen tey abonné nag tey aimé vidéo yi baax a baax ñu leen di dégg daje à la prochaine vidéo incha allah